ziar gaay yéen patriotes yi jamono yi ku ci jëkk am doom rek na ko tuddee article 277 ñu delloo ko njukkal xam nga situation bi fu mu toll nii Barthélémy Dias xamoon na ko bu yàgg. Barthélémy Dias dafa taxaw ensemble ni man je ne suis pas éligible fii ak 5 ans mënuma bokk ci ay élection mu ni Aïssata Tall Sall yow soo bindee lettre rek ma ñàkk sama poste député kon Barthélémy Dias xamoon na risque yu muy courir nii ah Barthélémy Dias ba nga xamee ne yow da ngay traîner ay casserole yi yépp wax dëgg yàlla mënoon nga def li olof wax olof nee na kuy yoot du sëqët Barthélémy Dias olof ni kuy rëbb du yor jooloo li yow nag campagne yi passé dangaa yor sa jooloo li di keleng-lengi keleng jàpp benn leader boo xamante ni il est le plus aimé du peuple nga naan kaan dangay nangam damay bañ jaar ci baat yi di ko wax damay nangam jekk ba si yàgg tourné xool patriote yi nga saaga leen ndey patriote yi ni yow ñun ngay saaga yow di ñun nga amal affaire nag tey moo tax lii xew ni yépp yoonu Jomaay ak Sonko nekku ci man nag dinaa trahir secret bi lii lépp nag xoolal patriote yee nekk ci ginnaaw tey nag damay def à la Assane Masere patriote yi ñoo nekk ci ginnaaw li xew lépp xam nga lu tax patriote yi ku nekk ngi ci façon nit bu nekk ngi ci xam nga ci façon nit yooyu am na ñoo xam ne sax ay borom alal lan ay millionnaire wala am na sax milliardaire yu làqatu nekk dans l'ombre léegi danoo dem ci famille Ndiaga Diouf ni leen da ngeen di def contrainte par corps wax ko famille bi ni leen ah loolu de kon il faut ñu laaj sunu avocat ñu dem laaj seen avocat ni leen bu leen defee contrainte par corps yéen Barthélémy Dias su fekkee nanguwul fay day dem prison te bu demee prison yéen a koy pris en charge maanaam yéen a koy jox mu lekk bu feebaree yéen a koy faj su bëggee saabu mu sangoo sax yéen a koy joxe famille Ndiaga Diouf ne ah loolu moom nag wax dëgg yàlla dafa diis su ñun patriote di ñëw dellu si à la charge ni leen nangu leen ngeen def contrainte par corps def leen ko ñun lépp lu ci war a jël rek comme dinañ prendre lépp en charge daal ñoo koy jox mu lekk bu feebaree ñoo koy faju même bu fa dee am 2 ans xam nga ñooy maintenir kii Barthélémy Dias ñooy joxe lépp ah famille Ndiaga Diouf dem def contrainte par corps lan ca doon ragal sax amu ca faf Barthélémy Dias moom pour bañ a tëddi kaso sëram daal di joxe 25 millions lii la patriote yi def ñoo mën a sot nga yaakaar ni patriote yi fa lan yem yamuñu fa de patriote yi dem ba fële si ka baaw baab gis ku naan Bayna Gueye ñu ko Bayna dañu bëgg yow nga dem dugal requête bi fële ca préfecture léegi nag patriote yi ni Bayna diggante si ka baaw ba préfecture den la siy jox paas rek 1 million Bayna ne non jaru ko parce que Barth moom sama combat la ak moom bàyyi la mu jël taxi 5000 ñu ne ko non lii bu jaroon sax jël avion ñun dañ lay jëlal vol diggante bi dañ lay jugal jëlal jet privé ah Bayna Gueye dem def dugal requête bi xanaa du patriote yi ñoo mën a sot lii lépp nag Barth da nga taxaw saaga patriote yi te dafa am jour boo xam ne da nga jooyloo patriote yi bari mooy bi nga solee sa dara ji jour boobu lañ doon condamné Seydina Ousmane Sonko mu sell mi xam nga mu ñàkk mandaawam nga toog ci télé bi jour boobu ak li dal Seydina Ousmane Sonko ñu condamné ko nga taxaw naan waaw dama diwoo diwliñ waaw man dama sonn ci gàtt yi waaw affaire résistance dama mi ngi sama ginnaaw man bàyyi naa loolu xar dafay weesu mbootee sama doom léegi dafa am 23 ans xam nga Ousmane Sonko dafa dëgër bopp karang lii mu nekk nag dugg prison moom man dinaa ko génne quoi sama loxo lay génnee patriote di jour boobu ñépp dañoo jéggi seen reer yi rek Barthélémy Dias nga teg nu loolu moo tax patriote yu topp la ba fii def lii lépp ma lay expliquer moo taxit xamoon naa ni daañu daje Barthélémy xamoon naa ni daañu daje Bayna Gueye borom Dakaaru joxe hélas